salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi Big Deal Touba TV ñu leen di wax na leen ñu ngi tey ci màggalu 2024 di ko def ni ñu koy defee buñ ne 2024 ci espagnol ne 2024 saa su ne ak waxtu wu ne ak mamam saa yu jotee Big Deal ak Touba TV ñi ngi koy teewee di ko séddale ñëpp ci àdduna ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre te doxuñu lenn lu dul jamono ak diine fii nag tey diine la tey nag ndeysaan ñu war a ñëw nag daal di soxna yi gërëm soxna yi ci waañ wi gërëm tamit Baye Fall yi ci waañ wi wax dëgg yàlla depuis démb barki démb ba léegi jóguñu fii ñii ngi raxas ñii ngi toppatoo maanaam daal kenn taxaw ñëpp ngi yite ay jërëjëf Fall gis nga Cheikh bi waaw gis nga sëtub Seera Fall nga ne muy sëñ Ngundu Fall léppam la bàyyi na ci waañ wi lu ñu am leen lu ñuy def rek daal di ñëw jël soxna yi waaw ñu ngi nii ñoom ñëpp ci waañ wi lañ ne ak kon soxna si tey nu ngeen gisee bés bi. salaamaaleykum maa ngi kontaan bu baax ci màggal gi Argentine 2024 macha allah ala daw mi na macha allah sant Serigne Touba bu baax di ñaan bu déwénee mu gën a yokk ci barke Serigne Touba. amiin kontaan nañ ci moom mooy kàddu yi rafet moom it ndeysaan démb ci guddi ba léegi mi ngi fi ñu ne ci biir xool yeeg yooyu Baye Fall yaa ngi nii nag ñoo yor wàllu sang mi bu dul woon ñii kenn du fi lekk wala ngay naan parce que bu doon bu tilimee ñu sànni kon duñu am fu ñu tubb ñii aw ma leen dul gërëm leen rek waa dellu ziar Sidi di leen gërëm nag Baye Fall yi ñu ngi leen di bëgge de ñu ngi leen di bëgge de waaw ñoom ñooy Baye Fall Argentine yi jaajëf waay fiis naka la lépp jàmm di ziar ñëpp ñëw ci waañ wi nag waaw daal di ñëw gërëm ñi nga xam ne ñoo ne ci waañ wi sonn ren nag Mara dafay manqué waaye am na ku mu jël kàddu yi teg ko ci loxoom muy Matar bismillah comme que yow la fi Matar dénk waañ wi ngir yàlla nga daal di seede fii tey ci bés bi waaw dem ba léegi def nga tànki Mara taxawaayu Mara waaw asalaamaaleykum ñu lay siyaare baax waaw di siyaare waa Big TV di siyaare waaw Touba TV waaw di leen siyaare baax di leen jos wàccu waaye di leen jàmm yàlla boon ñu ko waaw compte bis ma macha allah kontaan nañu trop wax dëgg yàlla moom lépp taw fexe na waaw ñu leen siyaare baax damaa mënut a wax ci mbooloo nag mais maa leen siyaare baax di jégalu baax ndiga maasa ngi nii démb ba léegi maanaam ko ndiga démb ba léegi ñu ngi ci waar wi dem nañ jëli yàpp yi jëli nañ matt mi jëli nañ lépp nekk ci ba léegi ñu ngi nii kon nag maas tey bés baa ngi nii bisimilah waaw bisimilah inna wali yàlla ñu ngi sant Serigne Touba santaat Serigne Touba di sant sëñ Mountakha Bassirou di ñaan yàlla yanam bi woyof lool ci kawam yàlla may ko wér gi yaram gudd fan di ñaan yàlla muriti Serigne Touba yi fekkee màggal ak lépp loo xamante waaye sas na ko ci màggal gi ci aw yiw barke bayre barile xéewal gudd fan wér gi yaram yàlla na la ko suñu borom fulal yàlla na la nga ci am ngërëmu sëñ Touba yàlla na la ay xéewal bett yoo xamante ne xaaroo ko jon loolu laay ñaanal murid yëpp ndax Pastef takku yéene moom dong la ñu gis ci màggal gi moom la murid di doxee rawatina fii ci Touba Argentine maanaam màggal gi di édition 2024 bii nii dafa nekk boo xamante ni maanaam ay surprise kese moo fi fees parce que benn ay borom bopp fi toog ay borom xel fi nekk ay boromi Pastef fi nekk yoo xamante ni maanaam lépp loo xamante dañ ko fee dañ ko tënk sur des plans yoo xamante ni ay plan stratégique te màggal yaakaar naa loolu moo ko yor ndax sëñ bi léppam ci stratégie la ko doon defee maanaam koo xamante dañ la doon bundu xatal di la méttital te li ngay def àndoo ceeg paraparaxe àndoo ceeg tiit chaque jour ngay wéeto suñu borom ko képp ku topp ci yow daa war a roy ci yow même bu doon benn 5% war na ko roy ci yow ci gëm yàlla dal stratégique am xel ak mën a muñ te ñun murid yi loolu la ñuy doxee ñu ngi sant yàlla bu baax a baax man màggal gii ala daw me ne Argentine lii fi am tey mosu fee am waañ wi dañ koo ubbi amuluñu ko frontière kenn gaa yaa ngi nii Baye Fall yaa ngi liggéey ci seen 100 francs porte bi amul xuloo amul xeex amul teel ma fii amul damay dugg par force te loolu dafa bokk loo xamante ni maanaam dafa bokk si ñun muy murid dafa war a yaatu war a yaatu yaru gi nga indiscipline buñ ko imposé woon fii ci biir ñii ñëw indiscipline rek lañ fiy fekk te moom lañ fiy indi mais bu ñu montré discipline boobu bu ñu ñëwee moom la ñuy ñëwee moo tax Baye Fall yi kenn teewu leen porte baa ngi ne filmé ko kenn néew fa Baye Fall yaa ngi nii di raxas ñëpp a ngi ci seen affaire ku nekk yaa ngi saf ruq di liggéeyal sëñ bi ci ndàgg donc li ma waxoon ca avant 3 jours yi mooy maanaam fii yara tegg leen fi soxla képp koo xamante ne da nga fi ñëw nga ñëw njëmmi organisé parce que nekk invité wala ñëw xewlu donc tréewul nga ñëw di salfaañe organisation bi te loolu gis nañ ko fi am nañ ci solution ñu ngi sant ba di sant Big Deal di sant Paate sama grand di leen ñaanal yàlla fanu gudd ak wér ngeen fekk ko ay màggal comme na ma ko daan waxee rek li ma leen yéene sama xol mënu ma koo taxaw di wax fenn bu fekkan lu may yëkkati di def naa ko bu yàgg barke Serigne Touba yàlla na yàlla defal leen tawfeex ñoo ngi jégalu bu kenn dugg ci waañ wi nag mayel sama caméraman bi mu ñëw caméraman gis nga ko ay ceebu yàpp yu baax ndekki yi moom jàll na ci suba amul lañ defut ceebu yàpp bu am
ceebu yàpp bu ñu suy gis nga bagage yi ndab yaa ngi nii jigéen ñee ko togg góor ñee nangu ñoom ñooy yóbbul Baay Faal yi. Mor tey seen bés bi jëwriñ Mara néew fi nag waaye mel na ne yéen sax mën naa ne leen fi doon def rek ngeen def. jërëjëf waaw kon nag yàlla na yàlla xeb dool yi bés baa ngi nii ni ngeen ko taxawoo lañ bëgg a xam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg moom mi nga xam ne moo ñu boole fii di la sant yow Paate yow mi di sant suñu jëwriñ moom suñu kilifa Mamadou ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam. waaw lii nag li ñuy wax naan mbirum sëñ Tuubaa amul tànk kanam la am màggal gu jot ñu foog ne màggal googu mooy gi jàllay dàq mais gii ñëw moo gën a daaw ala daw mais lii kenn musu koo gis lii ñu fi def nii kenn musu ko fee def juróom-ñaari nag ba juróom-ñett tëral nañ ko fii waañ bi amul ambiance amul dara lekk yi doy na ginaar yi macha allah ñu ngi ci dëndale jëwri ni mag yaa ngi ne mataara nga fay ca biir moo ñu ko fi moo ñoo waaw moom borom baax la waaw waaw ñoom nag nit ñu baax lañ maam gàtt na waaw waaye ci gétt gi la bokk macha allah ñoom jëwriñ lañ waaye yéen it ay jëwriñ waaw wax nga dëgg topp ci gannaaw nit ki tamit du tee bu ñu la mékkee micro nga seede yow li nga xam parce que sa bopp ngay liggéeyal dëgg la yow Paate da nga baax waaw ñoom ñoo àndandoo liggéey bi mais ñoom ay borom baax lañ ñoom ñëpp ay borom baax lañ waaye mbir mi wax dëgg yàlla diisut daal diisut mbir mi dara diisut ci buñ ko diiseelee rek mu diis mais barke alxuraan karim liggéey Sëñ Tuubaa bi dara diisut ci waaw ñu nekk ci nag ak fulla ak fayda gu mat sëkk fulla ak fayda lañ ko nekkee amul dem nañ màggali amul ni màggal yi ñii fi nekk ñëpp ay murid lañ ay gaynde lañ mbirum Sëñ Tuubaa heure boo jàppee ne yaa koy doxal boo retiré woo day gën a neex barke yonente bi sant nañ leen gërëm nañ leen di ñaanal borom télé bi yàlla def mu yor ay télé moom sama waay la xamante nañ naa soxna yaa ngi nii boobu ba léegi ñu ngi ci ayca bés bi nu ngeen ko teewee ak defar gi nu ngeen ko defaroo. waaw asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam xanaa bis bi ñëw teewe ko rek fas yéene koo defee ni ko sëñ bi waxee comme bés bi bésu sant la moom heure bu yàlla dogalee mu dellu si waat ñu fekkee ko dañ koy ànd rek di ko santale borom bi. añ yi moom niñ ko toggee moom gis nga ko nii wax dëgg yàlla liñ naan añ la bëccëg la sotti waaw ceebu yàpp la ànd ak ganaar. ànd ak ay nenam gis nga ni suweer yi daal dara manqué aussi macha allah wax dëgg yàlla def nañ ba mu baax di ñaan yàlla nag ñu fekke ko ay déwéni déwén lépp lu si waay ñaan rek yal na nango. di leen xamal ne leen ñi ngi woon ci waañ wi ci añ yi ñi ngi daal di jóge ci waañ wi delluwaat ci liggéey bi fee ba ci kanam ñu wëlbatikuwaat wan leen jogonal yi ak reer yi ñi ngi préparé shawarma ñi ngi préparé yeneen affaire loolu bu ñu jógee waat ci bërëb bële dañ dellu si waat ci waañ wi jox leen li nga xam ne mooy yeggale gi kon ci kanam.